yé nako li leppum ndox la li leppum ndox la maton ya ngi mo no liggéey sank ya ngi taxaw suuf bi nu jëndon fi yépp ndox mi yobbu nako mi ngi ni ya xol ndox bi yobbu na sun suuf yi jëndon yépp ndox bi yobbu nako xam nga li metti na waya ma ngi sakku ci gouvernement bi mom dafa ñu xiwal waaw ti mom wax deug yalla ndox mi dafa nango sanké gën nga sanké sanké yépp taxaw ya xol sanké yépp da taxaw ya xol liñ jotta na am ci suuf lepp ndox bi da ko yobbu waaw wax deug yalla ñi ci sakku ki mom ñi ci sakku de état bi mu japp ci mom waaw ndox mi dam na de waaw ndox mi mom yaq na sun liggéey ya xol le kabion suuf la won ndox be ko yobbu tanke be taxaw bu gëna xeer mais benn auto nu ngou fe duggu ndax ndox bi dafé yaq lu bari bari waaw waaw ya xol fi ñu nekk ni gis nga kël gi ay doom adama ñoo fi yewoo te gis nga ni ko ndox mi def ya xol kël gi neex ak kanam kël benn journaliste la waaw fee nga gis tata kii bi di tàkk ne kël benn journaliste la ndox mi moo ko nangu ba moo ko njabootam kenn newu fa xam nga lii metti na kël gi suñu mbokk yi ñoo fi newan waaw ya xol fii yëpp ñu ñii bu ñuy ñëw di dem ci suñu kël yi dañuy xuus xam nga ne vraiment loolu metti na lool kat ñu ngi sàkku ndimbal waaw ñu ngi sàkku ndimbal de.